asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. waaw jëwriñ yéen fi ma leen fekk baax na trop waaye bu ma sañoon pour 2 minutes rek wala 3 minutes ma wàcc quoi. waaw xëy na maa ngi yéen miinante wuñu quoi man maa ngi tudd Mamour Diallo ñu may Kara Dollé ci làmb ji. Kara Dollé mbër xam naa la bu baax kër laa dëkk. Kara Dollé mbër may dégg. waaw mbër waaw xam Kara nañ la. Dollé mbër waaw. suñ Kara naka moo sëñ Issa waaye sant yàlla ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. waaw man xàmmee naa la ay kii waaw waaw sëñ Issa moom. ñu woowee boppam kàngam ku nekk mën nga kaa jaale sa bopp ndax wax dëgg yàlla ak yeneen bi man nii sama papa ndax mook sama papa li may wax si live laa koy waxee ndax sëñ Issa nee na ma Kara ma ne ko Mamour ma ne ko mu ne ma mag sa papa dépp bañ nekkee xale moom rek moo ci ëpp mu ne ma sa papa bu ëppoon sens pour jege ma mag sa papa ñoo doon tëddandoo benn lal dëgg la. sam papa man nettali na ma nee na ma dadaa tëdd ak sëñ Issa du ñu yor dara am ku ñëw indi ordonnance na salaamaaleykum mu ne ko maaleykum salaam mu ne ko Issa de damaa ñëwoon sëñ Issa damaa ñëwoon pour nga jëndal ma ordonnance bii fekk yor woon dara danaan sam papa ubbil sam papa ne danaan ko ubbil turaal boobu soo ubbee turaal boobu xaalis nee na la kooku di laaj bu ko ubbee la fay fekk jox ko ko gàmmu gii ñu naan gàmmu sëñ Issa sama ñoom papa seen génération la sama papa ak sëñ Issa ñoo tolloo ay at ñoo def lépp. gàmmu di woon la dégg naa buñ daa fubal moom daaw fubal danaa wax mooy sëriñ bi temps dégg naa boobu xale la woon. buñ paree buñ dee def théâtre moom danaan moom mooy sëriñ bi. gàmmu Issa fa la jóge gàmmu googu seen gàmmu génération la ba gàmmu sëñ Issa gii. gàmmu di woon ndeysaan. mu nekk gàmmu goo xam ne nii tiis gii daal ko waa kel dañ see sa ngéem waa kel dañoo wéet Sénégal laa lay wax dafa wéet dañ seen sa ngéem dañoo jooy sëñ Issa kilifa goo yaakaar mu nekk Sénégal muy ministre muy député muy mbër képp ku nekk si kër ga xam nga ne man dama fa doon indi ay borom daraja ku ne indil naa ko mu nekk kilifa gu baax li muy lekk la taalibe yi di lekk li muy naan la taalibe yi di naan su xëyee mu ngi ci tool yi nekk ku baax boo génnee këram xool sa loxo góor sunu kër ngay jot sunu kër ngay jàkkaarlool ci kaw ma leen di wax ne billahi wallahi wa taala ji def lii tooñ ñun sëñ Issa de ñun lañ tooñ waaye ñu ngi koy billaay ñun leen tooñ. waaye yéen ñi fi bàyyi nag yéen ñi fi bàyyi nga xam ne yéen ay taalibeem ngeen yéen fexe leen ba lim tegoon tàngam ngeen teg ko ci mbalaanu wasifa yim doon def ngeen koy def muy gën a biir lépp loo xam ne da ko doon woote ngeen koy def bu gàmmu kel yi jotee ngeen ñëw ñu dem kel gàmmu ko ba mu mat sëkk. dara du lool suuf. waaw ñu ngi leen di ñaanal jàmm képp koo xam ne yaa ngi ànd ak sëñ Issa képp ku bokk ak sëñ Issa naqar gii ñu ngi lay ñaan ci darajaay Seydina Muhammad yàlla na la yàlla defal jàmm. amiin incha allah Kara. fan yi passé booy boobu ñuy wax Lamine xaw ma nan te mu nekkoon fan yi lu ko neex mu wax keroog def na live ma dugg fa di leeral xam nga lan la ma tontu daana ma wàccal live yow lii moo tax mënoo nekk champion. waaw dégg man ci laa la xam affaire loolu dafa metti trop Kara. dàq ma si xaj sëñ Issa sama papa la. Kara loolu keroog ak affaire boo xam maa tuuti. boobu wax ci live ñuy wax nii. moo tax ci laa waaw man kenn laa dëkk man sëñ Issa sama papa la papa. Kara man xam naa la wax man kenn laa dëkk. Ndom Boubacar Ba kel. man maa ngi dëkk waaw man maa ngi dëkk Ndiob man tamit kenn laa dëkk. xam naa la wax. Serif bi kenn la dëkk. waaw kon moom war na maa xam. waaw man doom Serif mi kenn la dëkk.
man doomu Ablaye Diallo laa xam naa sa papa Kara xam naa sa papa bu baax la. kon nag ñun nañ gën a jàppante nañ ko gën a seqante lépp luñ fi bàyyi woon bu jaree ñu dem kel dëkk bi yëpp dajaloo képp lu waay mën ñu koy def lépp loo xam ne mën a defar dañuy xaar ba kii bi wàññeeku rek bu affaire yëpp jàllee na bu ko defee dinañ xool lu ñuy def yëpp incha allah dara du laal suuf. ci li ñuy wax. xamuñu ko de. yow koo xamante ne yow déjà sa famille bi la gisee circonstance la. wallaay. gàmmu tabaski. korité wala événement bu xew mu xam ngénte wala dëj et cetera. bu dëj amee day ñëw rek demat du fay fanaan sax. jeex na man kenn sa famille waaw kay occasion boobu lañ am pour gis la yow. yow yaa ngi ci lan yaa ngi ci zawiya bi nekk Dakar boo ñëwee lan nga fay def recevoir gan di leen jox ñaan di leen waxtaanal di leen delloo ci yàlla bu dul loolu yaa ngi dem programme xadara programme wasifa programme ngénte programme dëj wala programme mariage di delloo si nit ñi lan mooy lii ci wàllu diine. wallaay. bu dul loolu yaa nga toole lan nga fa yor daara nga fa yor jël ustaas di ko fay xale yi fay jàng kenn fayul dara. nga yor leen ci dëkkuwaay yor leen ci li ñuy lekk yor leen ci lépp ba ki leen toggal sax yaa koy jël di ko fay. wallaay. leneen lan nga fa yor ay tool. ay tool di liggéey di transformation lépp. jeex na xale yi li ñuy nekk jeune gënuñ laa doon jàmbaar ci tool yi. wallaay. yaay roose yaay ñëw piqué yaay gës yaay def lépp di initier xale yi ci nan la ñuy defee maraîchage ak nan la ñuy defee liggéeyu tool. moo nekkoon liggéey ba muy nekk jeune fii ci Kell. jeex na am na benn laay bu ma koy wax man leen gis nga kii à l'âge de 11 ans. nekk na un responsable boo xamante ni li mag ñi doon yor da ko yor di ko gérer. di jël ay moromi papa moromi yaayam ñu liggéey ci tool bi bu ñu wàccee di am lu ñu sutural di ko yóbbu seen kër. barke Rasulullah dëgg mooy tool ma Abdou mooy toolu jardin yooyu nekkoon ci ginnaaw raay bi. ca mango toolu jardin yooyu ca mango ya. moom la. à l'âge de 11 ans nekk na responsable yore ay tool. naa la nettali benn anecdote. góor gi sant Cissé tam dëkk biir nu mu tudd mu xadam Seydi Hadji Malick. Moustapha Cissé. papaam wéjuram tur bee ma rëcc. tur baa ngi sama bopp mais dafa mënul génn. kooku mag la. papa yi sëñ Moustapha Cissé bi muy ñëw Kell di ko Alaaji Abdou Dabakh di ko fi yebal mu fi ñëw fii boobu sëñ bi 17 ans 18 ans la am wala 20 ans kooku nekk mag yor naa vidéo bi sama téléphone fekk sëñ Moustapha Cissé mi ngi ñëw gàmmu Kell fii 2016 sëñ bi ne ko sa papa ñëw na fi Alaaji Abdou ko fi yebal ndax daa am lu mu soxla woon mu ne ko xanaa xamoo sëriñ Issa ba tey jaaxle nee na keroog bi muy ñëw fii Kell mu ñëwee ba poste daa dégg sëñ Issa yor ay matériel am di dem tool mu ne ko sëriñ bi noo def yaa ngi si jàmm dama doon laaj kër sëñ Issa kër sëñ mi ngi nii mu ne ko ndax moo nga fi mu ne ko waaw moo ngi fi tam moom nga dajeel ma xam ko woon nee na ko mu ne ko waa kan dem nee na mu indi oto bi daw ba si bunt kër gi mu ne ko taxawal mu taxaw wàcc mu dewal ko sama néeg mu toog dalal ko may ko ndox mu naan mu ne ko ana sëriñ bi moom laa bëggoon a gis mu ne ko ban maa ngi nii may sëñ Issa mu ne ko yow mi yaay sëñ Issa yow mii nee loolu la ko wax keroog mu ne ko man may sëñ Issa mu ne ko Alaaji Abdou fonk na la de Alaaji Abdou fonk na la de loolu la ko wax keroog ma Amadou Cissé Pire sëñ Cheikh Amadou Cissé sëñ Amadou Cissé Pire lu yéen a ngi koy dégg. waaw sëñ Amadou Cissé Pire mooy papa ñoom sëñ Moustapha Cissé ak sëñ Mansour Cissé ak ñooñu nekk si fee Pire keroog ñoom seen délégation ñoo ñu si gàmm gi mu doon koy nettali mu ne ko yow Alaaji Abdou fonk na la de mag mu toll ni man Alaaji Abdou yow ma sew te kooku mu xaddamu Seydil Hadji Malick la fekk daa am lu mu soxla woon Alaaji Abdou ne ko xanaa xamoo sëñ Issa bay jaaxle demal ci sëñ Issa nga seeti ko mu faj say aajo yàlla xam na ko te boobu jeune la kay nekk mu xaddamu Seydil Hadji Malick am lu mu soxla si moom. macha allah loolu lañ laa bëggoon a leeral pour ne sëñ bi boobu mi ngi dem di liggéey di dem di dikk te nit ñaa ngi ko doon fekk fii. Chérif bismillah. gis nga ma Abdou
lu mel noonu dalaat na ko lu ay yooni yoon tool ya ci nan lay amee sëñ bi mooy xëy suba dugg ci tool yi di liggéey ànd ak ndongo yi te ndongo yi heure liggéey sa ndongo yi duñ liggéey rarement nga gis xale yi di liggéey bu solee jàllabe boobu dugg ci tool yi kenn ñi ñëw salaamaaleykum nuyoo ni ko sëñ Issa Touré ndax fii la dëkk mu ni waaw ñu ni ko moom la ñuy seet mu leen excellent xam nga tool ku ko xam saal bi ak néegam da ngay dugg ci saal bi doo ko dugg néegam waaw mu dalal leen dugg ci néeg bi laal ndox su meeku génn ne leen bismillah loolu leen soxla woon mu ni ko sëñ Issa lañ soxla mu ni ko man maay sëñ Issa ñu ni ko yow mi yaay sëñ Issa mu ni waaw yow lañ fekk ci tool yi mu ni waaw parce que ba xawma ba xam nañ ko wala xamuñ ko mais yaakaar wuñu woon ne dinañ ko fekk si ku tool ni sëriñ muy wàcc di liggéey ci tool yi ci biir ndongo yi ni sëñ bi malgré li may am ma xaama dañ koy gis mooy jukkil boppam mooy roose liggéey tool yëpp moo koy def parce que moom day wax ni sax mu ni am na bàkkaar yoo xamante ne lu dul liggéey bàkkaar yooyu mënu koo dindi te wax na aussi ni nit bu génn àdduna te yàquwul nee na wilaaya kese da ko koy waaye lew moo koy maye moom wax na ko nee na wilaaya kese te loolu yàggul de burul gàmmu daaw géej vidéo boobu yàggul mi ngi koy ñaax leen wax ni di leen ñaax nit ñi pour ñuy liggéey nee na bi ma amee 17 ans ba léegi mosuma fàttali ko fu ma nekkee loo xam ne liggéeyul ma ko sama bopp très bien ba léegi moom day ñaax nit ñi di leen wax ni góorgóorlu leen ba saa yoo leen xëyee lii njëkk dugg seen biir na doon seen alal kooku mi ngi lay fonkloo sa liggéey mi ngi lay gëmloo sa bopp mi ngi lay fàttali ne sa alal ni mu njëkkee ci yow noonu la war a yendoo ci yow noonu la war a mujjee ci yow te déglu naa beneen histoire tamit xam nga sëñ Mansour moom daf daan bay ay pomme de terre bascule bi buñ mësaan a peese mën naa toog ay fan di peese te du pare ay fan te du pare sëñ Issa ci toolam yi moom bi mu bëggee peese mu xam ne kët bu bëggee xaar loolu day yàgg mu ñaan intervention ci Serigne Abdou astafurlah mu ñaan intervention bon fàtte naa ci mu ñaan intervention mais bi ñaanee intervention may nañ ko mu ñëw peese mais bi mu dee peese moom tamit yàgg na ci lool mais biñ découvrir ni xale bii ndekki mooy peese leen yéem mooy xale bi nan la mën a gérer lii kon kooku dëpp ba muy nekk xale la amoon culture liggéey ak culture dundal sa ñaq sànq fi mu doon développé mooy ñu bëri ñiy gëm histoire yi dañoo xamul quotidien wu sëñ Issa xamuñu ko waaw dëgg leeralal xoolal ma train de vie boo xamante ne yow dangaa wan ginnaaw wanoo ginnaaw sa njaboot de mais sori nañ la trop donte jege nañ la ci xol ak ci lépp nga ñëw fu mel ni Dakar defar fi Zawiya nit ñi defar daje yow amaana la fay dee ci lekk yow la nit ku ñëw moo xam nga xam ko nga ñàkk koo xam na doon bokk deret wala na doon bokk diine bu ñëwee tey bokk na sa njaboot amul tijaan amul murit amul xaadir amul keneen ku ñëw da ngay bokk lépp ci éducation sa Issa doon Zawiya boo xamante ni tey day toog di delloo nit ñi ci yàlla di leen xamal lan mooy àdduna bu nit ñëwee nga waxtaanal ko bu ñëwee soxla ñaan nga ñaanal ko te moom day wax ni mu ni du ma laaj dara ci sama ñaan wallaay musuma laaj addiya mais nag loo ma jox ma jël nit day ñëw di ñaanlu sax mu ñaanal ko pare yëkkati paas jox ko lu dul benn du ñaar boo weesoo loolu noonu ngi nii ngay nekkee biir Dakar boo delloo tool ya yaa nga ca recevoir gan ñi yaa nga ca tool ya encore man ma doon toog ba saag ma naan kii sëñ bi ban heure lay def affaire sëriñ te ñun nag xam nañ baatin bi nekk ci moom ak yiw yàlla bi nekk ci moom mais comme ñi nga gisee yeneen sëriñ yi ni ñuy noonu dañuy sëriñ bi fàttu na waaw doo ko dégg ci moom réservé wu na déedéet sëñ bi mooy recevoir gan 10 heures ba 23 heures sëñ bi day recevoir te suba yéenay bokk nu mu tëddee julli bi
mu gënaat suba dëkke ko nag. te yeneen bokk mbalaan du tëju moom ko di def lépp. jeex na beneen affaire sëñ bi amul dara am lu muy nëbb day wax ni man lépp lu may def ci mbooloo mi laa koy defee lépp ñoo koy defandoo ndekki bi moom nit ñi ñoo koy defandoo dañuy teg ñi teg kaas teg mburu teg beurre ku ci nekk yaa xool loolu soob nga dagg ko diw xel sa kafe naan ndekki bi day des ba nga xamante ne ñi kàddu sax bu ñëwee dañuy ndekki añ sëñ bi amul boolu añ mook taalibe ñooy bokkandoo. bilaay lekk bi day des ba day dem ba 5 heures man ci kër gi laa ne li ñuy wax rek mbir ki ci xam ak ki ci xamul kan moo ci war a wax ki ci xam moo ci war a wax. bilaay looloo tax ba affaire yi kiiwee TikTok bi ñëw dugal ko ma leen def leen ndànk parce que wax du jib rek jamono bi dëgg la yàq na trop ba sëriñ daara yu bëri ñi ngi tëddee seen taalibe ñii ñi ngi tëddee seen client d'accord lu bon dañ ko war a banir buux ko sànni ko ca xaj wala ñu festiser ko mais bu tolloo jamono boobu rek ñu jékki-jékki wax la dara ci nit rek nga bëgg a gëm loolu dem bay wàññeeku bay wax loo xamante ne yow ci nit ki amoo ci droit di ko saaga wala nga koy jàll baat te nitu yàlla boo ko waxee dara même bu la bëggoon baal sax ma xaama bi du la baal moo tax may wax nit ki def leen ndànk xool leen liñ leen wax ngeen comparé ko ak nit ki ñu leen wax ngeen xool lan mooy parcours am lan mooy vécu lan mooy liggéeyam ak lan la jot a réaliser ci àdduna parce que xale yii di jiiñ seen bindi nii ñun xam nañ leen bëgg mais ñoom ñooy énième génération yi jaar ci loxo sëñ bi léegi question bi ñu war a posé ana génération yi bi ñu ko jaar ana génération yi ci topp ana yeneen yi topp ana yeneen yi ci topp ba egg si génération bii nii te xam nañ ne sëñ bi ku jépp jaar ci loxom dina la tarbiyu yar la yee la def si yow jikko ju rafet pour preuve ñi jot a jaar ci moom ñenn ñi dañoo sampi daara ñii sampi kër ñi am ay haut poste ci de responsabilité ci fiñ nekk dañ leen di naw ndax seen jikko ak seen doxalin loolu sax man pour man yàggul mais da ngay xool man sëñ bi génération bi sax man pour man daf leen a yar parce que man maa ngi wax ni am na yenn yu ma jot a xam ci enfance am moom dégg naa 31 décembre ak ay 24 décembre yi nekkoon feetu xale yi bu nit ñi doon def seen feet yi moom du ci bokk mais dina am un moment day ñëw ci biir xew mi mais bu nit ñi yëgee ni mi ngi ñëw dañuy arrêté musique bi arrêté fecc yi mu dugg def discours am génnaat ci temps xale mais kooku noonu kon mooy kan seen génération équipe biñ mouvement biñ defaroon tuddee ko diwan moom moo nekkoon président jamono boobu noonu ba tey jii nii moom moo nekk président moo yor récépissé diwan sax moo ko yoroon ba léegi nii moom moo nekk président 1974 la ko doonoon génération boobu noonu la ko doonoon génération boobu noonu am nañu ci dëddu yàlla jël na leen gaa mais am nañu fi des sam papa te ba léegi liñ doon témoigner ci moom jeex na bu léegi sa papa moo xam lu bëri ci sëñ Issa parce que kër ga amoon mbir ya yow sa papa xam na ko waaw mais comme que sëñ bi moom bëggul woon di wane ay kiraam ay yooyu noonu moo tax man moo bëgg xus si côté xam bëri na waaye duñ ko wax kilif góor yàlla dëgg la ma Abdou waaw man damaa dégg Oustaz Makhtar Mboro di wax ne ñaar kenn du ko tànnal kenn Makhtar Seck jabar kenn du ko tànnal kenn sëriñ kenn du ko tànnal kenn waaw kay mu ni jabar danga koy natt sëriñ danga koy natt man bi ma rapproché sëñ bi yàggul mais avant may dugg ci moom dafa ma jaaraloon may def sama investigation ci laa xamee yu bëri
te sam papa moom ak sëñ Issa te magee na ko xanaa lu ëpp 30 ans ki nga magee 30 ans mën nga koo jur. waaw. dafa nangul sëñ Issa reconnaître ko moo ma njëkk orienté ci moom. ma dem ba bi ma nee carrément dinaa ko jege ci mu jaral ma def yenn recherche yi mais da ngay xam ne yenn yi nitu yàlla dëgg la parce que koo xam ne ba mu nekkee xale nee na la man xam naa ne su ma màggee dinaa jiite ci mbooloo. waaw. kon kooku la muy am yàlla war na ko dèjà ba muy nekk xale. nekk xale ba pare mën a côtoyer Alaaji Abdou ci bi ngay nekk xale. ba boo ñëwee Alaaji Abdou danaan may leen ñu ñoom ñaar ñu tëju. wallaay. yow ki ngay tëjal ci néeg di jëflante ak moom di waxante ak moom kooku du ko ndaw ci yow. wallaay te boobu amul 30 ans. jeex xale bu tuuti yow non non. yow ku jël wér 17 ans ba ngay dem ci Alaaji Abdou ñaata at nga am. 17 ans de la ko jox wér 22 ans mu jox ko ijaaza. 22 ans mu ijaazaal ko. wallaay. bim jamono yooyu noonu ci la doon côtoyé sëñ Aliou Kounta bu ndànk. waaw. te am na beneen affaire bu xew foofu boo xamante ne ñu bëri xamuñu lan moo taxoon Alaaji Abdou jugee Tiwaawan ñëw gane si ndànk. ñëw ndànk ñëw boobu noonu kenn képp a ko waral mu sëñ Issa. wallaay. nettali naa ko fi léegi. moom moo ko nettali mu ni bi mu ko waxee ne Alaaji Abdou wax naa ba nee na fi fii ñëw sëñ Aliou Kounta waaw dina fi ñëw sëñ Aliou Kounta dañ ko waxoo dëgg. loolu mënta nekk. te pourtant sëñ Abdou mujj naa ñëw ndànk. ñëw na ca takkusaan. loolu nag ka ko dox ba ñaari kilifa yooyu daje kooku sëñ Issa la. wallaay. sëñ Issa da ngay gis jàmbur bu jógee fële sori ko loolu mais day ñëw di témoin ci ñoom loo xamante ni yow dafa lay leen gi nga kii mooy jëmmi baax. waaw loolu laa ko tuddee.